su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def. moteur réew mi li ma leen wax ni naturellement Sénégal dafa difficile foo ko fekk ko parce que féodalité bi dafa metti waaw féodalité religieuse waaw féodalité traditionnelle waaw ku ñu yàngeeg maamu tubaab am loo donne ci moom dafa soo ko yéenee bàyyi am nga maamu sëriñ am na loo donne ci moom dafa soo ko yéenee bàyyi am nga maamu ceddo am na loo donne ci moom dafa soo ko yéenee bàyyi am nga koo ni mooy sa kilifa ci diine bu yàlla àddoo yonent bi àddu te àdduwul doo def waaw moo tax ngay dégg ñu naan ñii tey la ñuy julli ñee gannaaw suba ñii julli lañ dem pour lan pour lan moo tax su fekkente ni kilifa sëriñ yu bare yi déggoo moo ko lan wàññiwul dara mais su ko déggoo lan na nañu bàyyee nit ñeeg mbaaxu yàlla fa moo jaar ba xar leen ëllëg ca buntu këram ubbil leen ñu ñëw naan ndox moom ataaya moo ko xam waaw wante complicité bi nekk ci diggante politicien yi ak sëriñ si société bi moo cee gaañ waaw parce que dëmmante la rek waaw buñ la dëmmee ci gi wet nga fexe ba rëcc rek dëmm leen ca wet ka ca def kooku nag du liggéeyal yàlla waaw waaw su ko defee nag problème discernement la waaw te lu la waaye ëpp le lu dul xel bu ko ko ñee waaw soo waxee ñu ni àdduna yàqu na nit ñi ñu yàqu mais àdduna ba tey la gën a baax boo jëmbatee garab mu sax nga gas teen mu bënn nga bay mu ñor nga ñaq jariñu nga def yiw am tuyaaba nga liggéey am résultat waaw kon àdduna yàquwul nit ñi ñoo yàqu xam naa falaw laa kaana min alquruni ulu baqiya yanhawna an ilfasadi fi l ard su dul yoon moom kon diine fay na bu yàgg waaw yàlla moo ko wax ci alquran nee na bu yàlla du woon desal ci siècle yi ay nit yuy am lu ñu nëbb waaw ba ñu ko bëgg a yàq daw ñu doog a seet xale yi nga xam ni ëllëg ñoom lay doon ñu jox leen ko moo waral seen jotaay fii tey ba ci wàllu wax maa ngi koy waxtaan ak Seyd Mouhamadou Moustapha ak Seyd Alhaj Malick ma ni ko man suma sañoon suñu Cheikh dootul def conférence publique waaw ci salle lañu koy defe def carte exigée filtre bunt bi ba mu wóor leen ni ñu am dégg ñoo fa nekk ñu bàyyi ko ñu dem déglu leen mu wax leen di bu leen di wax su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def